asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen di nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube la chaîne des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey bi nag dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy notification bi YouTube di envoyé ñu bari fan yi muy ID YouTube bi muy lu bees loo xam YouTube créé na ko. créé na ko rek parce que xew na yeneen réseaux sociaux yi di ko def waaye nag taxul mu apporter youtubeurs yi lu am solo man jàpp naa ne xëy na ñoom dafa am yeneen changement yu ñu war a def te changement yooyu day soxla idée bi waaw loolu la mais idée bi kase ci boppam nii moom parce que xawoon na exister ci beneen forme parce que boo xoolee defoon nañ benn vidéo boo xam ne mention la YouTube boobu permettre na nga def arobase mentionné chaîne YouTube kon bu ñu defee idée bi tamit idée bi ànd ak arobase bi mention lay nekk ba léegi ngay mentionné ay chaîne YouTube ci moo xam ay commentaires ay titres ak ci ay communauté discussion communauté et cetera ak fépp foo ko mën a utiliser ak nga partager ko ci yeneen réseau comme Facebook voilà yooyu yëpp existé woon na ci système boobu mais YouTube xëy na dañ ko gën a defaraat bu gën a baax ak tamit xëy na li ñu ne dañoo bëgg chaîne bu ne am sa xàmmeekaayu bopp te chaîne bu ne amoon na xàmmeekaayu boppam ba léegi tamit parce que après loolu sax dinañ ñëw fin vidéo bi waaw ngeen bàyyi ko xel fin vidéo bi idée YouTube bi nga xamante ni mooy idée bi nga xamante ni maay idée bi ànd booy créer YouTube bi moom lay àndaaleel te boo amee jafe-jafe ci sa chaîne moom la waa YouTube di laaj pour mën a laa régler chaîne bi comme bu ñu ko piraté wala yooyu soo changé def identifiant bi wala nga def lien personnalisé xam nga dootoo ko am directement léegi nag nit ñi di si bàyyi xel loolu dinañ si ñëw am ay astuces yu ñu ci joxe ci fin vidéo incha allah léegi boo duggee si sa YouTube. léegi boo ñëwee ci sa YouTube lu mu ñu defal mu ngi nii notification bi nag mën na nekk fii ci kaw bu dee ordinateur ci kaw lay nekk bu dee sa téléphone la nga dugg sa YouTube studio mën na nekk ci kaw mën na nekk ci suuf léeg-léeg mu feeñ ci kaw YouTube studio bi léeg-léeg mën na feeñ ci suuf ci YouTube studio bi nga bàyyi ko xel voilà mais li ci am solo mooy même texte bi moo ci nekk mu demandé la maanaam nga def sa choix wala nga ignorer ñu bëri nag fii tam ñu def fi benn leeral tuuti ñu bëri dañuy gis notification ci YouTube studio léeg-léeg ñu ignorer ko notification. waroo accepter waroo ignorer te xamoo lan lay wax voilà soo ko xamul nga wuti ko la ko liiral mais da nga bala ngay accepter wala ngay ignorer da nga war a xam exact lan la concerné parce que ñu bëri dañ ko doon def ci validation bu AdSense bu njëkk ba ci validation code secret bi mu feeñ da nga ignorer ko léegi nag doo valider te dootoo ko gisati mu feeñ ñu bëri posé woon na leen problème avant modification yi di am ci AdSense loolu ñu ci bàyyi xel kenn du ignorer wala nga accepter te xamoo message bi lan la wax voilà. message YouTube studio bi nag moom lan la wax ñu xool ba xam dañ ko accepter wala dañuy ignorer daf ne démarquez-vous avec un identifiant YouTube unique qui aidera les utilisateurs à vous trouver et à échanger avec vous maanaam na nga daal mën a ràññeeku ak benn xàmmeekaay boo xam ni xàmmeekaay YouTube boo xam ni yow kese yaa koy am voilà bu ko defee ñiy utiliser YouTube ñëpp dinañ la mën a gis bu yomb suñu lay wër ci li nga xam ni mooy YouTube. dina tam tax booy discuter ak ñeneen yi dana yomb waaw ci communauté bi voilà loolu mooy li ñu def fii léegi nag mu ñëw nañu faites votre choix maanaam nañ tànn suñu identifiant wala ñu ignorer ko duñu ignorer nag faites votre choix bi la ñuy cliquer nga cliquer fii soo cliquer faites votre choix dina la indil page bi la lay indil page bi lu mu ñu wax di nga defal na la turu chaîne bi logo chaîne bi daal lay bindal nuyu la ne la sa identifiant moo ngi nii maanaam day basé wu ci turu chaîne bi léegi lu mu utiliser turu chaîne bi muy Ibou National mu defal ko fii Ibou National voilà xam moom la ñuy conserver mais ñu doon wan la pour bu dee dala defaloon yow boo xam ne neexu la par exemple bu defoon fii Ibou National 1 2 3 wala Ibou National 35 et cetera voilà nga bëgg te boobu neexu la nga bëgg dem modifier ko conserver Ibou National kese te loolu ba loo ko defalee mooy teg Ibou National yi sëpp jël nañ ko mu am lu la si yokkal pour mu am différence voilà. fii ngay cliquer changer d'identifiant soo cliquer fii gis nga indil na la arobase tur defal la turu identifiant bi mu la choisiral mi ngi nii moom la lay defaral léegi wan la lien bi mu la créel ci YouTube mi ngi nii youtube.com/ muy barre arobase ji nga daal lay defal identifiant bi mu la jëlal bii ci cas bi mi ngi nekk Ibou National mais yow sa turu chaîne bi mu lay choisir lay bind fii su dee da nga def lien personnalisé li nga defoon comme la fi bindal léegi fii ci suuf nag jox na la option nga changer xam nga bii disponible na mi ngi ni verte na léegi su fekkoon par exemple dafa ma defal par exemple Ibou National 1 2 3 moo disponible par exemple mu defal ma ko 1 2 3 gis nga am bi disponible la mais mu defaloon ma te lii neexuma xam nga lu may comprendre ko peut-être Ibou National dañ koo jël ma daal di def nii ma supprimer 1 2 3 bi ne non lii neexuma naa def rek Ibou National ma enregistré mu rouge
bi disponible la moo tax mu verte mais su disponible lul dafay rouge mu rouge ne ma bii kat mënoo ko jël mooy tekk jël nañ ko ba pare léegi nan laay def pour conserver hibbu national ba pare mu verte mooy damay ñëw ma def fii ma xool hibbu ak national ñaari moo yu bokkul la lañ boole tur ak moo bi damay ñëw ci diggante hibbu bi ak national bi fa la ñuy dugal li nga xamante ni mooy benn tiret voilà benn tiret ñu def benn tiret ñu xool voilà bu ma fi defee tiret ñu xool ba xam dina disponible na léegi nii ngay si lii ngay jouer comprendre nga def nañ hibbu comprendre nga def tiret national léegi disponible na am na nag ay symbole yoo xam du ko jël par exemple ñu xool point voilà am na yu muy jël am yu dul jël def nañ point ji nga dem na point dina dem tiret dina dem kon déjà léegi ci point ak tiret mun nga cee jouer bind tur bi nga bëgg a bind dina am originalité te nga maintenir sa tur par exemple comme exemple bu simple xam nga basique lañ lay jox fii su doon daf ñu cee yokkal beneen leneen ci ginnaaw parce que bii jël nañ ko te ñun bii lañ bëgg a maintenir parce que moo ànd ak suñu turu chaîne ñu yokk ci diggante bi point wala ñu def fi tiret voilà mais xam nga point moom tiret moo ko gën a jekk ci tur quoi gis nga day disponible bu disponible lu ñuy def après ñu daal di confirmer mais nag comme nag heureusement fekkoon na hibbu national bi disponible na voilà dañ koy jël directement mu takkaloo mais xam nga ba léegi hibbu national collé am na ñoo xam mën na leen bañ a neex ba léegi itam mën na la bañ a neex nga daal di def fii tiret comprendre nga voilà léegi li ñuy def mooy dañuy bind fii confirmer la sélection voilà entre parenthèses parce que am na koo xam ne mi ngi may woo na ma ñetti yoon def appel dama obligé def silencieux téléphone bi léegi-léegi nag nit di ma woo kaa yu mel nii lay nekk maa ngi enregistré nii nga may def appel du ma mën a décrocher voilà te bu ma nekkul ci enregistrement maa ngi ci ay chaîne YouTube yu may defar ñi may woo nag ñu comprendre loolu tax bu ñu may woo li si ëpp duñu ma mën a jot directement dañuy envoyé WhatsApp bu ko defee WhatsApp bi moom dinaa mën di liggéey di ko xool di tontuwaale ay message mais appel du ma mën a téye téléphone bi wax ak nit 3-4 minutes coupé wax ak keneen 3-4 minutes day compliqué waaw gars yi ngeen comprendre ko noonu voilà ñi may woo du ma jot ñu comprendre ko entre parenthèses léegi ñu ñëw fii cliquer confirmer la sélection ñu cliquer ko voilà suñ ko cliquer gis nga moo ngi nii YouTube/hibbu national ñu def ok voilà léegi tur boobu ñoo ko moom keneen léegi mënu koo jël ci YouTube fii ak ñun abandonné woon ko dem uti baneen su abandonné uti baneen libre nag keneen mën na ko jël mais fi mu ne ni keneen mënatu ko utiliser léegi defal na la ci suuf nag léegi sa lien li nga xam ne moom mooy chaîne YouTube léegi bu bees bi ànd ak ID bu yu bees yi su fekkoon na ma juum fii ma xool gis ni hibbu national bi par exemple tey ma def ñaari n ma juumoon tàppe ñaari n damay ñëwaat fii def changer su ma cliquer changer damay indiwaat ci même page bi ma dindi benn n bi su ma ko dindee xool mu vert disponible na ma cliquer waat confirmer su ma cliquer waat confirmer cliquer waat ok voilà cliquer waat naa ok léegi jàll na voilà noonu la léegi c'est bon léegi nag ci suuf yi résumé nañu comme li ma leen expliqué sànq rek identifiant mooy lan pour mu nekk loo xam ni YouTube dala koy xàmmewe ñeneen ñi xàmmewe ko te yow kese yaa koy am voilà URL bi URL bu bees la boo xamante ni maanaam gis nga dafay yokk ci sa chaîne exemple bi lay def fii youtube.com la léegi day nekk slash daal def arobase def léegi sa ID moom lay nekk ci kii URL bi fii lu mu ñu fi defal mu bindal ñu là où les URL existantes de votre chaîne continueront de fonctionner loolu mooy lan mooy su la fekkee da ngaa defoon lien personnalisé day continuer dox fii ba YouTube di ko dindi day continuer dox jàpp naa ne man ne lien personnalisé yi après idée yi bu ñu amee ci seen yëpp YouTube dina commencer di ko dindi parce que ñoom ñaar ñuy exister loo amul sens waaw loolu la lien personnalisé comme ni ngeen ko xamee danaa nekk youtube.com def slash def c def slash soo ko def li nga personnalisé comprendre nga moo xam man bu dee par exemple Galsen Tube bi fii Pape Mor Lo laa fi bind moom laa ko personnalisé c'est que fekk day nekk YouTube Pape Mor Lo voilà léegi bu ñu wàccee ci suuf mu dem ñu defal ce que vous pouvez faire avec un identifiant maanaam identifiant mën na la permettre lan la lay identifiant bi di jëriñ ci yenn conditions yi quoi bu dee fii ci sooli ci so day mentionné ci sa logo chaîne mën na mentionné suuf comprendre ci commentaire yi mën na mentionné ak ci titre yi mën na mentionné sa ID chaîne ku ci cliquer directement ci sa chaîne YouTube lay dem voilà comprendre nga mu defal ñu fu vous identifier de façon unique maanaam identifiant bi tamit kenn du ko nuróole ak kenn ku ne yow kase boo xasee am benn yow kase yaa ko am ci YouTube keneen amu ko foofu loo am uute bu mu am ak turu chaîne ñu bëri mën nañ koo am mais bu dee ñoo bëri mën nañ koo am même turu chaîne bi chaîne bi mi ngi tudd hibbu national fukki chaîne mën nañoo tudd hibbu national ku nekk def say contenu boobu mais identifiant nga def arobase hibbu national keneen mënu ko am ku dul yow
comprendre nga loolu léegi moom c'est féete na côté voilà te ñu bëri léegi lañ ci am dinañ am jafe-jafe di bëgg a créer seen dinaan noo am na ku jël tur boobu ba pare fekk du si dara tur boobu moomu ko voilà. Les internautes peuvent vous traquer dans des vidéos peuvent vous taguer dans des vidéos maanaam nit ñi mën nañ la utiliser identifiant tagale ci ay vidéo maanaam ci titres yi ak ci description yi tage la pour sa lien chaîne feeñ ci titre vidéo keneen comme ça kuy lire su gisee sa vidéo bi day nekk lien cliquable day bleu si YouTube nit ki bu ko cliquer day mën a ñëw ci sa chaîne directement voilà. gis nga mu def fii échanger avec les autres membres de la communauté YouTube maanaam ci communauté YouTube bi tamit dafay permettre nit ñi mën ci discussion communauté yi maanaam mën di mentionner chaîne yi léegi kenn ku ne ngay xam chaîne am directement moom daanaka loolu boo xoolee nit ki même communauté buy discuter chaîne am lien chaîne dina génn foofu xëy na dañ koo def rek voilà. identifiant daal jàpp naa lii kase ñu bind fii taxul ñu defar ko waaw bindal nañu fi ay argument nag mais man argument yi convaincre ma ci li tax ñu defar idée bi parce que gis naa lii yëpp amoon na ci beneen forme sans idée bi am kon bu ñu defaree idée bi ne dañuy permettre ñu def lii dañ ko wax ni yëpp parce que moom lañ joxeegum mais li tax ñu créer idée bi dëgg informé guñ ci loolu laa jàpp voilà d'après expérience ma am ci YouTube loolu laa jàpp fii tam defal nañ fa ay quelques questions réponses yoo xam ne pour nit ñi bu fekkee ñu ngi koy laaj ñu indi leen ci ay tontu après où mon identifiant apparaît-il maanaam sa identifiant fañ la feeñ yaakaar naa wax nañ ko mooy ci di nga sóot yi résultat recherche yi titres yi commentaires yi ak mën nañ ko mentionner ci onglet communauté ci discussion communauté et cetera bu ñëwee ci bis topp mu ne comment saurais-je quand je pourrais choisir mon identifiant maanaam kañ laay xam ni war naa mën a am identifiant maanaam boo gisee notification bi rek mën nga am identifiant dañ lay envoyer notification dañ la ko envoyer itam email ñaar yëpp lañ lay email voilà. mu ne pour la plupart des chaînes qui ont déjà un URL personnalisé ceux-ci deviennent dans leur ID maanaam ñi nga xam ne amoon nañ lien personnalisé li ñu ci defoon la ñuy jël defal leen ko seen ID ñu ko amul woon nag YouTube mooy xool sa turu chaîne rek defaral la benn voilà comprendre bu ñëwee si bis topp muy pourquoi ne puis-je pas choisir mon ID favori maanaam sama ID bi ma neex tax mënuma koo tànn voilà. Un identifiant peut ne pas être disponible pour plusieurs raisons maanaam lu bari mën naa tax yow idée bi nga bëgg a tànn bañ a nekk loo xam disponible la cette situation se produit dans la plupart des cas quand cet identifiant a déjà été choisi par une autre chaîne ou qu'il ne respecte pas nos consignes sur la sélection d'un identifiant maanaam mu ne maanaam raison yooyu bokk na ci idée bi ngay jël fekk am na ku ko jël ba pare wala idée bañ a respecter conditions yi YouTube teg maanaam yow nga bëgg cee yokk symbole boo xam ne YouTube accepté wu ko waaw comme nga def arobase bëgg a teg identifiant bëgg see def dièse wala bëgg see def et cetera YouTube mën na wala ay icônes ak yooyu YouTube mën na ko bañ a accepté voilà. li mu defal fii vous pouvez choisir l'un des identifiants générés automatiquement par YouTube ou un autre identifiant disponible maanaam bi la YouTube defaral mën nga ko jël su la neexee su la neexul dam nga tànn beneen ba ngay am bu disponible nga enregistré comme nekk sa idée mais munoo jël bu kenn jël ba pare waaw loolu mooy li nga xam moom moo si am soo ci bëggee nag xam lu la gën a leer mu nga ñëw fi aide nga dem assistance YouTube nga laaj leen su dee da nga am ay problème ci idée bi nga bëgg a jël loolu mooy daal en résumé li nga am YouTube wax na ko ci idée yi waaw def si sama xalaatu bopp nag mu nekk indi wuñ fi dara lu bees voilà léegi xam nga texte baa ngi ni fii lañ cliquoon mu yóbbu ñu beneen page léegi ñu kii ko ñu actualiser ko xool ñu ko actualiser dafa war a dem parce que remplir nañ ko ba pare après ñu dem xooli nan lay mel ci onglet voilà onglet personnalisation lay ñëw fii léegi cliquer ko bu ñëwee onglet personnalisation ñu ñëw information générale bu ñëwee information générale gis nga léegi disposition bi ni mu ko changé bu ñu la defal nom de la chaîne dañ lay defal sa turu chaîne fii description moo daan topp directement léegi xajal nañ fi lii muy lan muy identifiant baa ngi nii voilà léegi sa lien chaîne bi ànd ak identifiant bi nag moom mi ngi nii waaw mi ngi nii so xaaral yow mi bokkoo ci téléchargé wu ma voilà ñu ñëw def nii ubbi ko ci li nga xam mooy YouTube boo ñëwee ci kaw léegi li ngay gis affaire yi changé ne yaa ngi gis léegi youtube.com/ arobase yi nga daal def identifiant bi te xam nga mi ngi doon def youtube.com/c daal def daal def lien personnalisé léegi / la nga lay def arobase moo remplacé c bi léegi beneen / abul mais turu identifiant bi mooy ñëw directement léegi muy mention bi voilà jeex na nii mooy li nga xamante ni noonu lay exister léegi voilà léegi gis nga defal na la ko fii ci suuf pour boo ko bëggee maanaam copier ko fii léegi sa description soog a ñëw voilà léegi gis nga soog a wàccee ci suuf voilà gis nga lien personnalisé bi fi nekkoon mi ngi nii
lien personnalisation bi gis nga mënoo ko modifier wala nga supprimer ko boo fi tegee lu mu lay def di nga vous avez désormais plus de choix pour l'URL de votre chaîne maanaam am nga choix yu gën a bëri maanaam mën ngaa tànn sa bu la neex daal voilà parce que defal nañ la lien defal la ID mais lien personnalisé jàpp naa ni bu ID yi matee après lien personnalisé moom mooy dem parce que YouTube dañuy def noonu toujours indi lu bees teg ko bu ñu ko tegee di ko teg di jox ay seen nànk-nànk ba mu matale seen yëpp na nga xam ne léegi nekk na 100% ci seen YouTube yëpp ñu dindi lu njëkk li retiré ko voilà comme ni nga xamante ne onglet discussion noonu lañ ko retiré ci YouTube daanaka ci kanam tuuti onglet discussion dootul exister di ñu bees ñi ñëw ci YouTube dootul duñu xam sax onglet discussion ma son naam parce que onglet communauté directement moo koy war a remplacer loolu annoncé war nañ ko ak yeneen changement yu bari war nañ ko def ci 2023 bi mais yu si bëri duñ ci bëgg a wax te ñëwagul dañuy bëgg rek bu ko YouTube indee comme nii ñu def vidéo expliquer ko waaw ay vidéo pratique lañ bëgg def daal bu ñu def vidéo nee na YouTube nee na dina def nangam loolu dafay kii di compliqué parce que bu ñu dëggee ba ci biir defuñu ko tam dañ naan fi rek yaa ko waxoon te amut voilà mais bu ñu bàyyee ba ñu annoncé ko ne lii kat commencé ne nii la même bu dee ñun am na benn chaîne bu ñu yor bu ko am rek ñu ñëw def ci vidéo wane ko nga xam ne comme feeñ sa chaîne nga mën koo def nii mooy ni nga xamante ni noonu ngay choisir sa ID enregistré ko jeex na aussi simple que ça voilà amul difficulté amul benn problème amul dara nag lu mu lay yokkal ci sa monétisation wala te ñun monétisation bañ ci intéressé léegi nag am na lu ma waxoon naa ko wax ci fin bi muy ID yu njëkk yi bi nga xam ne mooy ànd dëgg-dëgg mooy ànd ak YouTube bi voilà boobu dinañ si ñëw lu tax dafa am solo dangay ñëw fii cliquer da ngay cliquer sa logo soo cliquer fii su dee xam nga ñoo ngi biir YouTube studio moo tax li ñu bëgg li fi ñu ko war a jaare du génn bu ñëwee fii dañuy ñëw cliquer chaîne voilà bu ñu cliquer chaîne ba chaîne ubbeeku léegi ñu ñëw cliquer waat logo bi daal di wàcc fii paramètre voilà paramètre bi la ñuy wàcc su ñëwee paramètre ñu ñëw fii paramètre avancé ñu cliquer ko suñ cliquer paramètre avancé ID baa ngi nii voilà gis nga ID utilisateur gis nga mi ngi commencé mooy code bi kese moo nekk nii ñu defal la ID de la chaîne mooy ID chaîne YouTube bi lan mooy seen différence mook ID bi ak ID bi seen différence lenn kese la mooy UC bi kese moo leen wuutale jeex na li si des yëpp ñoo ko bokk voilà ID chaîne bi day am toujours UC lay commencé ID utilisateur bi UC bi ngay dindi li ci code bi ci des moom mooy ID utilisateur bi léegi nag YouTube dafa am cas yoo xamante ni comme cas piratage sa compte ñu pirate ko dina toog wala sa compte ñu supprimer ko et cetera maanaam cas boo xam ne amatoo accès ci sa compte YouTube nga war a leen a bind pour ñoom ñu lijjanti ko toujours ID chaîne YouTube bi lañ lay laaj lii moo tax lii toujours nit ki da ko war a copier nii soo ko copier nga dem uti foo ko garder comme nii nga am foo ko denc heure bu ñu la ko laajee nga mën ko joxe voilà parce que lu tax boo xasee defar li nga xam ne mooy ID mention yi nga defar ko wala nga personnaliser sa lien foo duggati bii mooy génn ID bu njëkk bi dootul génnati comprendre nga su dee nag léegi sa chaîne yaa ngi ciy connecté wu toujours nga dem jël ID bi denc ko da ci am solo voilà su dee nag koo xam ni ID bi jëlu ko woon denc ko léegi bañ pirate seenam et cetera wala seenam tëj mu bëgg a bind YouTube pour YouTube jox ko mu bind YouTube ne ko léegi formulaire sàngam ngay remplir formulaire am na ci partie boo xam ne il faut nga dugal sa ID chaîne te loolu c'est obligatoire te amoo ID bi te il faut ID bi dugg si na formulaire du mën dem point rouge lay def ni ngay def mooy da ngay dem par exemple tey Social Blade ngay dem Social Blade waaw Social Blade YouTube mi ngi nii socialblade.com nga dugg fi xam naa ñi doon topp vidéo top secret war nañ xam Social Blade léegi bu ñu fi duggee par exemple bu doon ibbu national bi la léegi lien bii lañ yor voilà lien bii mu am nañ ko mais YouTube daf ñoo laaj lien bi nga xamante ni mooy lien ID bi la ñuy YouTube laaj te amuñu ko mais am nañ lien chaîne ba léegi waaw léegi da ngay ñëw nga dugal li nga xamante ni moom mooy lien bi nga am ngay ñëw dugal Social Blade voilà léegi ibbu national bu ubbeekoo léegi bu dee nag da nga jël sa lien bi nga xamante ne mooy mention bi duggul nga dem jël lien personnalisé bi nga defoon nga dugal ko voilà xaaral ma tëj publicité yi ndax mu bañ a xumb mu ëpp voilà publicité yi dañuy xumbal quoi voilà c'est bon léegi cliquer nañ dugg na léegi xam nga dem nga ne ma noo fii lien bi affiché wu fi léegi da ngay ñëw fii logo YouTube bu taw bi ngay ñëw bu ñu fi tegee su ma ko tegee nag day dem moo tax il faut ma teg fi su ma fi tegee souris bi da ngeen di xool fii ngeen di xool fii dina affiché fii ci angle bi ci suuf di nga su ma tegee waaye ji nga fi ma def carré bi ci suuf noonu gis nga lien original bi am affiché na foofu waaw mooy lien original bi boo xoolee mi ngi def https://youtube.com/
channel def slash def UC continuer code bi à partir UC bi ba ngay egg ñaari ay ci ginnaaw loolu mooy ID chaîne bi su ko defee nga ñëw fii nga copier ko voilà fi nga koy copier nag mooy fii nga teg directement fii ngay def clic droit nga daal def copier nga lien bi gis nga boo ñëwee ci sa document gis nga coller ko suñ ko coller lien YouTube original bi mu ngi nii te bii lañ ñuy laaj li sëpp nag lien bi duñ la laaj lépp kii bi lañ lay laaj ID bi léegi kon lu ñuy def à partir de slash bi ba fii fin bi la ñuy supprimer soo ko supprimer gis nga am nga ID kase bi nga xam moom ngay soxla kon képp koo ci xam sa ID réer na la da nga ñëw social bi rek wër fi sa lien chaîne personnalisé boo ko fi dugalee mooy tey ñi muy réer mooy ñi nga xam dañoo personnalisé seen chaîne YouTube comprendre nga wala bu fekkee ni ba léegi amoo lien personnalisé bi te maanaam personnalisé woo woon sa chaîne te perte nga chaîne bi te ID bi mosoo koo jël lan ngay def mooy turu chaîne bi xam nga ko voilà mi ngi nii par exemple tey turu chaîne baa ngi nii mais sa turu chaîne moom xam nga ko xanaa nag wax pertoo ko voilà léegi da ngay ñëw nga coller fii sa turu chaîne gis nga def nañ Ibou National ñu coller ñu recherché bi ñu recherché ji nga bu dee tur bi yow kese yaa ko tuddoon directement day génn su doon nag tur boo xam ne ñu ko tudd dañoo bëri maam seen yooyu yëpp dinañ génn nga xool bi ci nekk sa bos nga cliquer ko après nga ñëw si logo YouTube bi nga teg fii nga def clic droit nga def copier boo copier nga sa lien dem jël ID bi kese ID utilisateur bi nga dem envoyer ko waa YouTube pour ñu mën la guider dimbali la ba nga récupérer sa compte voilà li mooy li nga xam ne astuce buñ ci bëggoon yokk ci fin vidéo bi la xam naa ñi toog seetaan vidéo ba mu jeex nag ñoom ñoo koy xam ne am ñi gars yi yaakaar seetaan ay 2 minutes duñ mën a egg si fii kon ñu ngi leen di remercier ci seetaan bi ngeen ko doon seetaan di leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw incha allah jaa ngeen jëf